asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube di leen wax ne jërëjëf démb vidéo bu ma def si boutique bi mu leen waxoon ne moom leen ubbi pour di si dimbalante ak yéen si seen mbiri àddina yi ngeen bëgg lépp xam nga ñun xam-xam comme dañ koo bëgg ñu ngi siy gëstu am yu ñu si xam ba tax na ñu ubbi loolu pour képp koo xamante ni nii rek yàlla dogal na nga am lu ñu si bëgg moo xam si wàllu mbind moo xam si wàllu sunguf moo xam lu mënti doon daal luy jëriñ doomu aadama yàlla dogal ñu def loolu ak suñu ay frère rek suñu ay sœur daal waaw ñu ngi si gis seen ay ñaan ñu ngi wax amiin yaa rabbi macha allah kontaan naa trop maa ngi gis ñu ma si ñaanal lu bëree bëri ndeysaan jërë ngeen jëf amiin ñu bokk ñu ñëpp incha allah waaw tey na secret bi ma leen bëgg a jox mu ngi jëm si wàllu petit cola français di ko wax petit cola ak itam lu jëm si wàllu nu mu tuddati sax ay njegenaay ak itam lu ñuy wax innahu ala raj'in qadirun muy ay boobu baax torop ak tam nombre bi ñuy wax 779 nga ñu soxla neen nombre boobu soxla itam petit cola yi ak itam njegenaay yëpp naa leen ko expliqué ni ngeen ko war a defee te itam di ñaan rek comme mu leen ko faral di waxee ngeen di def secret yi si lu neex yàlla def ko si lu njub ndaxte bu ngeen gisee ñuy sonn di leen jox secret chaque jour ndax message yi ñuy jot la ndaxte dañoo dem a dem ba ñun suñ diggante ay yéen ay magaar ak leen ay papa ak doom leen ay yaay ak njabootam leen waaw chaque jour ñu jot si ay message yu métti yoo xam ne nit ñi dañ lay wax seen soxla te ñi du ñëpp am moyen pour mën a fay pour nit ñi defal leen kon nag lu ñu leen si mën a jox te ñu am ndigal mën leen ko jox dañ leen koy jox ngeen def ko li si des na yéen yàlla barkeel ko yàlla mooy mottali yéen yàlla mottali lépp ci zahir ak ci baatin incha allah am naa yéene boobu te maa leen koy ñaanal ba pare itam parfois day métti nga jot ay message yoo xam ne ñu ñàkk teggin di la yónnee message wala ñu lay woo su gisee sa appel yu bëri parfois da ngay jàpp man dama leen wax toujours du ma tàyyi si di leen koy répété du ma sëriñ lii dañuy def ko pour dimbalante ay yéen suñ numéro yi ñu fi bàyyi nag bàyyi ko lu dara lu dul rek dimbalante ay yéen ndax nit bu xamul fu mu jëm parfois nga joxe dara nit du ko mën a def bëgg laa jokk ay yëpp nga defal ko wala yeneen ak yeneen yoo xam ne si ni nit dana bëgg sax jokko mo téléphone nga mën koo dalal ndaxte ñu si gën a bëri si téléphone ak whatsapp laa leen ni dalalee laay waxtaane ak ñoom ba delloo si leen am na ñoo xam ne dañ lay jëndee message di la merloo wala ñu lay envoyé ñu lay woo téléphone di la waxi caaxaan waaye sa xol bi da siy jeex tàkk waaw loolu nag moom du tax tam ñu bàyyi lu ñuy def wax dëgg neex yàlla du tax ñu bàyyi ko waaye parfois dañ naan ñu bon ñi ñooy yàqal ñu baax ñi mais du tey itam di leen continuer si tekk ak tey ak dal di leen jox ay mbir lay ñuy neexal seen diggante yi bu ngeen gisee ñuy def yi yëpp nob yi leen di jox ak rataxal diggante yi ndaxte loolu moo gën a bëri si jamono ji fi mu toll nii tey bu leen joxe ay secret kaaraange ubbeekaay ay wërsëg du mu mënti doon ay affaire feebar du ngeen ko sax seetaan lii moo si gën a bëri kon sa nga xam ne nit ñi lee leen bëgg li mooy seen itte mooy seen soxla nag nit doo ko xeebal léegi nag da ngay ut juróom-ñaaru petit cola bu baax nag bu miir te baax ngay ut petit cola bu nekk nga jàng si innahu ala raj'in qadirun petit cola bu nekk juróom-ñaari petit cola lay doon mais petit cola yi nag juróom-ñaari fan nga koy utiliser muy samedi dimanche lundi mardi mercredi ba beneen kii ba muy day nekk 7 jours mais nag 779 bi ngeen di gis comme balaa nga tëdd maanaam nga sangu ba pare def la ngay def yëpp balaa nga tëdd nag mais na la leer na nag si jamono jooju doo si sëy doo si def ay rapport su ko defee après da ngay jël petit cola bi benn petit cola ngay jël benn juróom-ñaar la mais juróom-ñaari fan la war a doon benn bi ngay commencé nga jël benn bi jàng si innahu ala raj'in qadirun 779 mais saa boo jàngee benn da nga siy teg turu nit ki nga xam ne moom nga bëgg ak turu yaayam boo ko mënee nga defaat innahu ala raj'in qadirun waxaat turam def ko noonu ba 779 bi mat si benn kii bi si benn tànn kii bi noonu tudd biti cola bi nga ëf ko si soo paree nga def ko si suufu njegenaay soo xëyee nga yëy boobu bu la neexee nga dajale loolu lépp comme yëpp ma ko waxee mooy jour yëpp nga bàyyi ba juróom-ñaari mat nga yëy ko yëyandoo ko juróom-ñaari yëpp wala saa boo defee boo xëyee yëy ko te boo ko yëyee nga ñaanal sa soxla sa diggante kooku loolu nag da nga koy bàyyi xel dégg nga li ma wax leer na nañ saa boo ko defee da nga koy defaat suba la même chose ginnaaw suba ba juróom-ñaari fan yi jeex bu la neexee nga dajale noo juróom-ñaari petit cola yi yee ko wala bu fekkee ne doo ko mën a itam nga xool
chaque jour boo récité si benn bitu kola bi juróom 779 bi ma leen wax noonu ak ni ma leen ko waxee ngeen def ko bu ko defee nag après yow yaay xool boo xëyee suba nga jël bitu kola bu biyee ko bu la neexee tam nga jël denc ko bàyyi bu juróom-ñaar yëpp mat nga booleendoo yëpp yee ko ba tey benn la rek su ko defee incha allah am na si nag yeneen yoo xam ne nga ko si liggéey si inna ala rajin xaadiroon bi si nombre bii nii si lu gaaw sax si côté boobu noonu waaye nag bind bee bari bind bi soo xoolee 779 fois la ak itam ni ñu koy defee ak yu demee noonu waaye nag nañ yemagum fii la te loolu dafa xaw a doy waar tuuti te jafee expliqué comme ndigal bii lañ am pour jox leen ko jox naa leen ko mi ngi noonu yal na yàlla defar diggante yi yal na yàlla taxal diggante yi yal na yàlla dimbale leen góor ñi ngeen muñal jigéen ñi itam ngeen muñ te xam ne lépp loo gis àdduna si ay nettal lay mujj te dina jeex incha allah lu métti yàggul kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.